fii tey li fi xew mooy comme li fi xewoon ñaari weer ci ginnaaw muy bassin bu Darou Rahman bi mabboon ndox mi nga xam ne mooy jógee Touba ñu koy pompe di ko indi fii miir bi mabboon ci mois de août bi duggoon ndox yàqoon suñu tool yi muy tool suñu Cheikh Mbacke Darou Rahman yi loolu lu mel noonu moo xewaat tey ndax booba kilifa yëpp ñëwoon nañ ñëwoon léegi danañ ci jël ay danañ ci jël danañ ci def ay saafara yàlla dogal na keroog bu ñu fi ñëwee ak léegi nag ñëwaatuñ fi d'accord ñëwoon nañ fa seet si ñu wan gis nañ wan nañ leen lañ yàqule woon keroog biñ jàppee ne miir bi danañ ko defaraat tombeeg ñu nit ñu defaat suñuy góorgóorlu gaa yi seere tool bi ñi nga xam ne moom ñoom la sëñ bi yëkkati tool bi teg ko ci seen loxo defaat le tout pour tool bi melaat nam meloon daj nañ te lu ne jël ay ay machine ñu labourer tool bi bañ commencé waat a liggéey ba nga xam ne nii fii ak 15 jours ñenn ñi danañ jaay seen salaat démb ci ngoon la ndox mi ñëwaat defaat ni mu defoon jëlaat bassin yëpp bi fi mu toll nii boo demoon da nga ci li ma lay wax nii da nga ci teg sa bët maanaam bassin bi moom li ma la mën a wax mooy bassin bi moom dañ ko daane ndax miir bi moom daanewut boppam dañ ko daane ndax buñ ko daanewut ndox mi nekk biir Touba du mën a génn moo tax ñu daaneen bassin bi pour ñi fi nekk ñooñu laay accuser directement ñi waa bassin bi ñu ko seere xaw ma ko waaye ñooñu la ndax bassin bi daanewul boppam ñooñu ñoo daane bassin bi ndox mi jógee fee ñëw tool yi yàq ko ngir ndox mi mën a ndoxam Touba mi nekk ci mbeddi Touba yi mën a jeex bi ndaw yi dañoo mer parce que boo xam ne bu ñu la yàqalee 2 mois gisoo kenn ku ñëw toog sa pegg ànd ak yow soo naqar bu ñëwaatee defaat lu mel nii da nga jógaat loolu kese moo leen yëkkati ndax diggante Ndok ak Darou Rahman dañoo doon ñaari dëkk benn dëkk la kilifa gi nekk Darou Rahman moo yilif waa Ndok genn njaboot gi la moo tax lu okk waa Darou Rahman okk na waa Ndok lu okk waa Ndok okk na waa Darou Rahman bu saafaroo bu soobee yàlla danañ ñëwaat te bu ñëwaatee moom danañ ñëwee neneen incha allahu waaw parce que bu booba maanaam mënoo ñëw ay borom yi ko lu ma 200 personnes di liggéey ci benn tool boo xam ne borom xëyit def mu mel ne ay at la ci sonn jël alalam def ko ca jël ay taalibeem ak njabootam ñu yor ko mu yërëm borom kër yi tax mu jël tool bi ne leen liggéey lañ ci yor seen i kër ñu nekk ci liggéey mënoo ba léegi ñu ñëw di ñu ko yàqal loolu it xam nga mënuñ cee dëkk moo tax incha allahu rabbi bu fekkee lii. tëddee mooy le ministre de l'intérieur ñëw na fii ci bi màggal gi jub si def visiter bassin Kër Ñang Kër Kabo ak bassin Darou Rahman ak bu Pofdi bi mu paree visitam alerte nañ ko ci bassin Darou Rahman bi ak Pofdi bi ak it ndox mi yàq toolu jàmbur yi ci loolu it mu ne am na commission bu ci liggéey te it ñi ngi koy surveiller ci fajar gi bassin bi toj bi mu tojee yàq tool yu bari gouverneur ñëw na fi ànd ak le préfet ak ñi muy àndal ci wàllu liggéey bi ñu xool ko yebal fii yeneen service technique muy agriculture ñu def constat def lu ñuy wax recensement ci benn partie bi mais beneen partie bi jëm Ngassame ak Darou Rahman ak côté bii defaguñ ko jël ay mesures nag le ministre de l'eau ñëw na fi et de l'assainissement directeur général ONAS ñëw na fi ay yoon mais mesures yi ñu jëloon pour wax dëgg yàlla pour baare ndox mi pour mu bañ a dellu ci tool yi mesures yi amut bassin bi wax nañ ne ñoom arrêté nañ pompage bi mais jusqu'à aujourd'hui dinaa la jox vidéo bi ndox yi mi ngi continuer di ruisseler traversé ko Sëñ Modou Kéemaan yàq fa lu bari taafa ba sax mënatul a dugg këram am day wiiri def un grand tour traversé tool yu bari yàq ko ñëw biir Ndok tool Sëñ Cheikh Darou Rahman mu yàq lépp yàq tool yu bari loolu nag dafa doon loo xamante ni rafetut ndax bu fekkente ni état du Sénégal dafa jël projet d'assainissement des eaux pluviales jële ko Touba di ko indi Darou Rahman quartier la ci biir Touba borom Darou Rahman doomi Serigne Touba la kon bu ñu pompé ay quartier ci penc doomi Serigne Touba yi ñëw di ko tuur si ci penc doomu Serigne Touba loolu rafetut te doomi Serigne Touba yëpp benn lañ ndax ñoom ñëpp ñooy Serigne Touba beneen bi ci des kon loolu bu amee li ñu waroon njëkk a jóg sax mooy yeneen kilifa yi nga xamante ñoo sëriñ bi ñoo bokk Serigne Touba ñoom it ñu xam le ne
ñaawlu ko comme ñun aussi niñ koy ñaawloo nguur gi it war a jël disposition yi mu war a jël mais jërul benn disposition te loolu rafetul ndax gis nga askan wi jeunesse bi génn nañ def manifestation taal ay pneu taal sax ay quelques tuyaux te loolu doon na loo xam ne du li gën ndax li ñuy taal alalu Sénégal la mais biñ ko defee xale yi bi ñu koy defee mbooloo mënoo leen a maîtriser xale yi bu ñu tàngee lu nekk seen xel lañ koy def kon lii na ci nguur gi jël ay dispositions fatt bassin bi d'abord dans un premier temps pour que ndox mi mën a génn ci dem ci toolu jàmbur. Deuxièmement ndox mi nga xamante ni yàq na toolu Ngasama yàq toolu Daaru Rahman yàq tool yu bari état bi jël disposition yi nga xam ne recensement bi ci war ñu def ko ndax ay néew ji doole lañ jël seen alal état joxu leen jiw joxu leen engrais joxu leen machine li ñu am lépp ñu wutal seen bopp kon bu yàqee war nañu mën a jël ay dispositions pour mën ko saafara. fi may waxee tamit maa ngi wax tamit le service de l'agriculture interpellé ay yoon wante moom puisque agent des services de l'agriculture yi dañu nekk en grève moom it amul personnel bu mën a àndal pour àggale liggéey bi ma xam le ne maa ngi interpellé encore une fois l'État du Sénégal pour que mu am gën a am respect ak considération ci askanu Sénégal rawatina Touba gi ndax lii bu amoon feneen danañ gis leneen lu gën a kabili mais heureusement ba population bu yaru bu organisé wu wante nag li ne une femme en danger est dangereuse kon nañu jël seen ay dispositions te bàyyi li ñuy wax te duñ ko respecté par la même occasion ni mu yàqee fii ci Daaru Rahman noonu la yàqee Mbacké muy bassin de station de boue de vidange ñu jël ndox yëpp di ko fa tuuri mu déborder aussi yàq toolu jàmbur te benn disposition jëluñu kon dañuy wax ne kon ONAS rafetlu wuñ liggéeyam ci parce que état mënul jël suñu xaalis ñun des milliards investir ko ci ay infrastructure yoo xamante ni buñ investir ba defar ba pare la muy jur ci jàngoro moo ëpp lañ ciy doon yaakaar ci saafara kon ñi ngi interpellé directeur général de l'ONAS que mu jël ces dispositions parce que lim liggéey fii ci Daaru Rahman ak lim liggéey fee ca Mbacké ak lim liggéey fii ci Pofdy doon na loo xam askan wi wax dëgg yàlla ñaxtu bi bari na te li muy yàq bari na te buñ ko teelu te réglé fi muy jëm dana jéggi dayoo baykat yi sonn nañu seen alal yàqu na te wax dëgg yàlla seetaan nañ leen te kenn jógul pour taxaw leen. bi ñu taxawee fii le gouverneur man maa ko woo téléphone man maa woo le sous-préfet jotuma ko ma woo le préfet jotuma ko man maa woo le gouverneur il n'était pas informé moom mu ne ma dinaa ñëw suba dinaa ñëw mu ne ko li gënoon mooy nga ñëw tey il est très efficace je le remercie au passage mu jël les dispositions ne dana ñëw ci ngoon bi mu ñëwee ci ngoon gi bi les services techniques ñëwee li ñu waxoon dans un premier temps dañu ne dañuy fatt ndox mi ak bu du dem mais fatt ndox bi à ma très grande surprise dama ñëw gis fattuñu ko mais dañu créer beneen réseau bu génne ndox mi dispositions yi nga xam ne dañuy recenser mbooleem les impactés pour ñu mën koo saafara recensement boobu recensement bu partiel la yenn ci benn partie recensé nañ ko mais trois quarts ñu yàqule recensé guñ leen ba léegi kon ñu fàttali ne autorités yi dispositions yi ñu wax ne dañ koy jël en toute sincérité ci télé laay wax ñu ngi may dégg maa ngi leen di dégg bu dee ñeenti dispositions yi ñett yëpp respecté wuñ ko askan wi nag dañ nekk dans une situation désastreuse kon nag ñu ngi leen di waxaat la ñu waxoon te defuñu ko ci ñaari weer rek nangam ci ginnaaw askan waa ngi taxawaat di leen xaar te li xew nii doonul lu kenn bëgg ndax maa ngi am samay soxla war koo defi ku ñu ne ak nga say soxla mais nag samay mbokk mënuñu nekk ci jafe-jafe ma bokk ak ñoom jafe-jafe bi te duma fomm sama lépp ànd ak ñoom. situation bi ni mu tëddee mooy